def mbokk yi ñu ànd ñu susul seen bi di Buzz Total TV way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax mu mel nekk si nag ñii di waa Yewwi Askan Wi seen manifestation pacifique bi nu namoo la amal li nga xamante ne si ne moo di préfet bu Dakar lankal na leen ko ñii di waa Yewwi Askan Wi rek ñoom it génn nañ si ab communiqué rek ña ngi say xamle ne lii préfet bañ daal moo xam mu autorisé ka wala mu ñàkk ka autorisé daal ñoom danañ def si li nga xamante ne si ne moo di seen bu manifestation nekk si suba daal 29 mars 2023 daal ñoom ña ngi see xam la ne seen manifestation bii du nasoon daal moo xam préfet autorisé na ko wala ñàkk na ko autorisé daal ñoom daal ña ngi koy bind sab communiqué ne xam na rek danañ def li nga xamante ne si ne moo di seen manifestation yooyu ñi ragal nag réew mi yëngu si ñu ñaan rek yal na yàlla def jàmm si réew mi di Sénégal ndax ñii di waa Yewwi Askan Wi kat ñoom na ngay xam ne sab communiqué rek danañ def seen manifestation yooyu malgré nag li nga xamante ne si ne moo di préfet bu Dakar nag tere na leen ko nag mais nag teewul ñoom it génn nañ seen communiqué rek di sa wax na rek danaan def li nga xamante ne si seen moo di seen manifestation pacifique boobee ñu xamante ne si de nag si barki démb lañ ko xamle woon ba tey sa lan waxoon jugunu sa danaan ko def bu ko préfet autorisé walaat mu ñàkk ka autorisé